أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم بيننا وبينكم العلم والأدب yéen wahabiste yi sunu diggante ak yéen mooy xam-xam ak teggin mbokk yi mu mel ni téere bii ngeen gis mooy taqdiisul ashxaas fil fikri suufi kan moo ko bind ki ko bind mooy Ahmed Lo nga xam ne mooy safirul wahabiyati fi Sénégal ambassadeuru wahabiste yi seen kilifa wala boog kenn ci seeni kilifa yi nekk Sénégal bu ko defee téere bi nag moom lañ fas yéene jàngat li ci Ahmed Lo wax muy ay tuuma ñu di ko def épisode par épisode première bi mooy Ahmed Lo ci téere bi boo demee page 41 nee na ولا شك أنهم لو حدوا التصوف حدا جامعا مانعا وقيدوه بالكتاب والسنة لأدى ذلك إلى كشف زيف ما يظهرونه من أمور تخدع الساذج والمغفل وهذا الأمر هو الظاهر في عدم تعريفهم التصوف تعريفا واحدا جامعا مانعا أحمد لو نينا سي باز 41 سي تيري الجزء الأول نينا سيك ساكا أمولني لتخ تعريف ñu tasawuf taarif boo xam ne dafay dajale taarif boo xam ni dafay nekk taarif maania maanaam jaamia maania dafay tere lépp lu ci bokkut bañ see dugg ba noppi taarif boobu ñu tënk ko ci alxuraan ak sunna maanaam bu nu defoon loolu kat buñ ko taarifoon tënk ko ci alxuraan ak sunna ñoom sufiyanke yi kon loolu dana joxe ci uññuk caaxaan yi nga xam ne moom la ñuy feeñal ci ay mbir yoo xam ne ku amul xel neex a nax ñu nax la torompe la Ahmed Lo ne mbir mi nag ñàkk a taarif tasawuf benn taarif loolu rek lay wane moo tax taarifuñu ko benn taarifuñu ko tasawuf taarif goo xam ne jaami' lay doon maani' ndax buñ ko taarifoon taarifan jaami'an maani'an kon su boobaa loolu dana uññu feeñal caaxaan yi nga xam ne moom lañu nekkee Ahmed Lo lii mu wax nag nekkut lu wér loolu nag la ñuy ñëw di ko tontu ndax sufiyanke yi taarif nañ tasawuf taarif jaami' maani' am déet aywa fa hada huwa as-suufiyu al-kabir الشيخ الخديم أحمد بامبا خديم طه رسول الله صلى الله عليه وسلم مودي شيخ أحمد بامبا مومي نخم تم بند تصور الصغار بند تصور الشبان بند مسالك الجنان بند منور الصدور لن خم موما شيخ أحمد بامبا دي mooy ci alxuraan ak sunna la nekkoon ci la doon woote kon dégg ngeen Ahmed Lo ci làmmiñam wax na ne Cheikh Ahmadou Bamba ci alxuraan ak sunna la nekkoon Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ne wax nga ci sa làmmiñ ne ci alxuraan ak sunna la nekkoon nga bind ne amul benn sufiyanke bu taarif tasawuf ñu xool ndax Cheikh Ahmadou Bamba wax na lan mooy tasawuf am déet ak lan la wax ne kooku mooy sufiyanke téere bii mooy masaalikul jinaan fi jamci ma farraqahu daymaani Cheikh Ahmadou Bamba wax na ci téere bii di masaalikul jinaan wal xaasilu li am daal ba am as-suufiyu sufiyanke bi mooy kan mu ne aalimun boroom xam-xam la goo xani amil jëfee na bi ilmihi xam-xamam xaqiqatan ci dëgg-dëgg walam yamil te jéngul fa saara mu mujj moom sufiyanke bi saafiyan muy aji sell minal akdaari ci ay nëx-nëx mumtali al qalbi xolam fees dell minal afkaari ci ay xalaat jëm ci boroomam munqati'an mbir muy aji dog li rabbihi ñeel boroomam minal bashar tukkee ci nit ñi musawiyan muy aji yam ci moom diinaara aynin maanaa diinaaru kay bil madar ci suuf maanaam xaalis ak suuf yam ci moom mu dëgmal nag boroomam
bàyyi lépp loo xam ne da koy gàllankoor digganteem ak boroomam gannaaw ba mu sellee ci ayibu bakkan xolam fees dell ci xalaat ba boroomam mu jàng am xam-xam jëfee xam-xamam mu ne sufiyanke bi kal ardi yurma fawqaha kullu qabix Cheikh Ahmadou Bamba nee na day mel ni suuf lépp lu ñaaw dañ koy sànni ci kawam waaye wala turi min batniha illa malix deesul gis ci biiram lu dul loo xam ne lu xoromu la maanaam lu baax la lu neex la suuf dañuy sànni ci kawam lépp lu ñaaw waaye biiram moom lu baax rek lay génnee yata'uha dana mu jéggu ko alkarimu aji tedd wala imu ak aji tedd di wal barru ak aji baax wala aasi ak aji mooy waaye wa tastadimu mun a nemm moom suuf du ne yéen a ngi may xatal du ne yéen a ngi may lor te ku nekk ko koy jéggi ku baax ak ku baaxut suufiyanke bi ni mu war a mel noonu la war a mel suuf di encaisser lu ñaaw te lu rafet rek muy jóge ci moom wa ka saxaabi dafa war a mel ni niir wa ka qatril maa i dafa war a mel ni tokk ndox fi zill ci ker maanaam dafa war a mel ni niir ci keral waaye dafa war a mel ni tokk ndox wa saq yi ci nàndal bilastis naa yi su dudul séppe taw moom su wàccee du ne fii rek laay taw fee duma fa taw waaye day boole àll beeg lu dul àll niir bi itam day boole di keral lépp du ne ñii laay keral ñee duma leen keral sufiyanke bi tamit noonu lay mel ñépp lay boole bëgg dégg nga waaye duna ànd nag ñii àndum ak ñële wa man yakun kazaaka Sëriñ Tuubaa ne képp ku mel nii fa huwa moom suufi mooy sufiyanke aw laa lu dut loolu fa zu daawa kooku day woote sufiyanke rek waaye doonu ko alal maarufi si lu nu xam kon Ahmed Lo li nga bind ci taqdiisul asxaas fil fikri suufi ne sufiyanke yi taarifu ñu tasawuf taarif goo xam ne jaamia maania la loolu wérul Sëriñ Tuubaa taarif na ko taarif goo xam ne taarifan jaamian maanian